actualité bi gën a fës ci média bi mooy Ndella Madior Diouf kaawam pépinière boobu mu ubbi woon lan moo tax mu ubbi ko lan moo tax boobu ba léegi ñu koy xool ba yëf yi am état di door a àddu daan ci ñëw beneen bi ci des mooy politique bi gis nañu bi ñu ne candidature yi bi ñuy lancé candidature yi presque lu mat 200 et quelques candidats amoon na wala 100 et quelques candidats mais léegi retiré wu nañu ba presque boo dee xool tendance bi ñiy dem élection da nga naan 7 personnes lay tollool lan moo tax sénégalais yi ñi may engagé lan moo tax nit ñi may engagé daan ci dikk beneen bi ci des mooy kaawu Ousmane Sonko ñaari yoon dem na ko ak état tribunal am dëgg ci seen kaw juge yi ni nañ jox Ousmane Sonko fiche parrainage am lan moo tax mandataire am bi Ayib Daffé dem saa yu demee ñu dàq ko loolu dañ ko waxtaanee bu ngeen ñu toppee incha allah jërë ngeen jëf BF Info abonné te partagé tey commentaire Assane maa ngi lay nuyu. di la delloo nuyu bu baax Bathie Massamba di la ziar di rafetlu tamit aussi invitation bi c'est vrai que ñëwoon nañ fi mais dañuy sawar a ñëwaat parce que kër gi suñu kër la dal voilà donc mu nekk kër goo xamante si ni ñu ngi rafetlu ni muy doxee voilà yu am importance moom moo fiy jaar di rafetlu tamit liggéey bu baax di nuyu tamit aussi mbokk internet yi ñuy seetaan yëpp waaw incha allah. jërëjëf Assane ñu ngi nuyu mbokku internet yi comme ni mu ko waxee Assane réew mi léegi da ngay dem ba benn instant dootoo xàmmee dootoo xool dootoo xam ndax su Sénégal lañ nekk wala ban réew lañ nekk kaawu Ndella Madior Diouf yaa ngi koy suivre yow. waaw kaawu Ndella Madior Diouf gis naa ko mën nañ cee wax tuuti rek parce que réew mi dafa am nu muy doxee te dama jàpp ñu bëri bàyyiwuñ ci xel mais man kaawu Ndella Madior Diouf bon jaaxal na ma jaaxaluma su ma nee jaaxaluma mooy dañuy dellu ci ginnaaw tuuti rek ñu xool am na histoire bu fi amoon ci benn kilifa diine génn àdduna sax yàlla na ko yàlla yërëm ci benn dëkk bu ñuy wax Medinatu Salaam fan la mujjee te ay bakken ñoom ñoo dem foofu noonu quelque temps lañ ko fi coow indi fi benn bruit vite fait après mu jeex kenn déggaatu ci dara. waaw ñaari nit dañoo ci deewoon. waaw te nee nañ bi muy dee bi ni ñoo ñuy dee sax. biñ leen di suul deewuñu. ci li ñu wax. ñu jugewaat ci cas boobu noonu ñu ñëwaat tamit am na beneen kilifa diine bu fi nekk bu fi créé woon benn camp de redressement la ko tuddee xaw ma jël ay doomu jàmbur séquestré leen foofu d'une manière boo xam ne si ni très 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 horrible d'une manière boo xam ne si ni boo xoolee da nga naan lii donc di bon c'est inhumain quoi du affaire nit gëwma ni nit mën na am xol taxaw comprendre nga jël say doom denc leen mettre leen dans les très bonnes conditions jël ay doomu jàmbur dugal leen ci endroit bu mel noonu mu nekk lu garaaw loo xam ne si ni ñaata fan lañ ko fi coow ay fan lañ ko fi coow wax ji fay na ba tey ba sànq su ngoon France daal di xëddeen de. mujjul fenn te ñi nga xam ne si ñoo nekkoon responsable yëpp ñu ngi ci dëkk bi di dox seen soxla di jaar fu leen neex amul sanction amul dara gis nga yooyu noonu mooy ñëw jur yu mel nii parce que gis nga dafa am yenn yoo xam ne si ni bu ko fi kenn njëkkee def dafay laaj ay sanction yoo xam ne si ni soxlaatul ñuy xaar maanaam ko keneen ku ko defaat mais képp koo xam da ngaa def lu ndiru loolu rek maanaam yow benn sanction même sanction moom mooy ñëw tegu sa kaw loolu mu mën a régler nit ñi quoi. mais est-ce que tamit règlement sénégalais amul kumba am nday kii moo am nday ak kii moo amul nday parce que ñaari ñi nga fii lim ñëpp ay kilifa lañu. yoo xam ne ni tey am nañu dayoo. est-ce que règlement Sénégal ajuwul ci kii bon am borom bu mu woyof la bu defee dara ñu teg ko dara kii bu defee dara dañ koy bàyyi mu jàll. non bu dee loolu kon réew mi du dem. parce que loi la. loi bi valable ci man moo valable ci yow moo valable ci borom bu réeg borom bu oyof ak intellectuel beeg. ministre beeg député bi président de la république mais dama mos a dégg président daal di am na dossier yoo xam moo ci teg coñcoom est-ce que yooyu bokkul ci yi mu teg coñcoom. waaw mais bu fekkee ni si moom mooy teg coñcoom kon moom mooy responsable bi c'est tout bu fekkee moom mooy teg coñcoom ba mbir mi mënul yegg fi mu war a yegg ñu lijjanti ko kon moom mooy responsable bi. mais nee nañu Ndella dafa toog presque 4 ans yoo xam ne mu ngi ubbi benn pépinière di récupérer ay xale yi nga xam ne nii xëy na seen yaay amul doole comme niñ ko waxee di fa yar ay xale. am na ñu yoo xam ne sax nee nañ pépinière boobu depuis 2002 la ko Ndella yoroon état xam na ni Ndella mu ngi yor pépinière bi parce que gis nañ ay vidéo yu doon circuler ci internet bi yoo xam ne nii foofu la jógee mais bi ñu demee ba jëyee am fi ñaari bébé dee fa ñeneen ñi bébé yi feebar ci la procureur door a autosaisir addu ci est-ce que loolu amul retard. waaw mais am na retard bu mag kay am na retard bu mag loo tax man la lii nii du mujj fenn bu fekkee ne seeni vidéo yi ñu ngi circuler ñoom gis nañ ko intervenir ñu defuñu ci dara jëmuñ ci dara léegi bàyyi ba dégg ne am na ñaari bébé yi dee ak ku demoon doon laajte doomam ñi soog a jugandoo ñoom ñëpp fu mu toll nii man pour man dañuy tour nit ñi lëndëm rek mais après du mujj fenn non aw ma ci benn yaakaar leer la moo yaakaar ne du mujj fenn. du mujj fenn. lu tax mais Assane bakkan dafa fort de. waaw mais ñaata bakkan na fi dee avant bii nii fan lañ mujj. am na manifestation yu fi amoon de 14 personnes dee nañ. merci 14 personnes 0 coupable ba léegi déggoo kenn ku ñu jàpp. est-ce que nekkul ni procureur mu ngi ci enquête bi ba léegi wala. waaw mais boobu ak léegi ñaata at la c'était quand c'était 2021 jusqu'à aujourd'hui est-ce que procureur mus na génne tegal ñu benn dara ci table bi
te pourtant chaque jour que Dieu fait ñun ñëpp loolu la ñuy xaar parce que ñi nga xam ne ñoom ñoo ci faatu même bu ñu bokkul ak ñoom deret ñoo bokk Sénégal nekk ay Sénégalais ñu nekk ay doomu aadama comme ñun mais lan la ñu tegal diggante 2021 ak léegi. ay conférence de presse gis naa ma ko fi organisé. di wax naan diw mooy responsable diw mooy responsable. waaw diw mooy responsable bi mais nañ dem jàpp responsable yi nañ dem jàpp leen jarul wax voilà. comme ni ñu def Ndéla. merci nañ dem jàpp leen voilà mais Ndéla moom dafa bees la rek dafa bees la mais xoolal du dem fenn. mais yow lan ngay wax Ndéla yow boo ko doon wax lan nga koy wax yow Ndéla. c'est-à-dire xam nga man Ndéla amul lu ma koy wax man su ma amee lu may wax gouvernement bu Sénégal laa koy wax il faut que ñu jéem a maanaam jox dayoo cër ak respect bakken doomu aadama Sénégal ni ñu fi bafoué bakken doomu aadama dafa yomb trop gis nga fii nii waxoon naa ko waxaat gis nga xaru laadum bakkenu laadum moo gën a cher bakken doomu aadama fii biir Sénégal tey boo duggee ci bergerie fii nii fi ñuy yare xar yi nga xool sàmb maanaam xar yi maanaam toppatoo bi ñu leen di toppatoo sécurité bi nga xam ne si moom la ñu am gars yi dañuy dem ba jarale ñu uti ay pitbull xoolal pour sàmm bakkenu xar gis nga coono boobu ñuy daj ci xar yi dajuñu ko ci doomu aadama fii ci réew mi. loolu kan mooy responsabilité bi. waaw mais ñun ñëpp état moo yor suñu sécurité parce que ñoom lañ fi teg ñoom lañ dox tous les moyens muy police muy gendarmerie ñoom lañ fi teg dëkk bi am na ay renseignements généraux dafa am yoo xam ne si dafa warul am di dem bay dañ naan def na ay weer waxatuma la ak di yegg ay at ak ay ñaari at ñiy soog a taxaw ñëpp yuuxoondoo lii moo xew lii moo xew lii moo xew mais loolu du yoon. est-ce que ñoom nekkul dañoo concentré woon ci benn opposant rek seen mbir yëpp ñu féetale ko opposant ba xoolatuñu réew mi wala du loolu. waaw mais effectivement mën na nekk parce que boo xoolee diggante 2021 ak léegi dëkk bi li fi dox bëriwul ah di fi dox bëriwul. dañoo concentré wu ci benn opposant fi mu toll nii boo xoolee administration ñaari ministère kese ñooy dox laaj ma ban ak ban la. ban ak ban la. justice moo fiy dox. ak intérieur. beneen doxu bi. Assane bu ma dax ci waay wax nga dëgg de man ne ñaari ministères yooyu donc laay dégg laay gis ñuy communiquer ñoom laay dégg ñuy wax. boo génnee si dëkk bi ñoom ngay gis seen liggéey. dèjà gars yaa ngi nii taxaw fii. waaw effectivement ñi ngi fees dell ci dëkk bi ça veut dire que mooy ñi ngi liggéey. voilà donc justice bi tamit mi ngi nii heure bu ñu nee. waaw mais lan moo waral justice mooy dox ak intérieur lan moo ko waral lan moo tax. waaw mais parce que topp benn opposant kese la affaire politique rek la maanaam dañoo topp politique ba fàtte réew mi foofu la dëkk bi toll fu mu toll nii dañoo topp politique ba fàtte réew mi Ndella Madior Diouf la wax ne leen 2 ans la affaire bi am 2 ans bu nee 2 ans la mun nañ compter diggante 2021 ak léegi la mais 2021 ak léegi la mooy xew ci réew mi benn rythme kese moo fi am politique kese leneen doxu fi mais bu fekkee ni foofu la ñu concentré wu muy sécurité beeg renseignement yi yëpp ci côté boobu la jublu mais keneen mën na def leneen lu ko neex ci ginnaaw mais néew ma duñ ko jàpp mais du gaaw de. nee na duñ ko jàpp mais du gaaw doy na war te li mu wax ni kenn mënu ko dindi parce que loolu moo fi am dafa nekk loo xam ne ay preuve la booy làmb di daj Assane buñ tourné page boobu ñu jàll ci politique ay bref lay doon rek. ma ñëw tuuti sax benn parenthèse bu ndaw gis nga pépinière boo koy ubbi maanaam dafa am ay risques sanitaires yoo xam day am ci biir pépinière boo koy ubbi état dafay yónni ay experts dañuy ñëw ba ci kër gi premier li ñu njëkk a xool mooy ndax def nga formation bi am nga diplôme bi est-ce que diplôme état reconnaître wala reconnaître ko dañuy yónni ay experts dañuy ñëw ba ci kër gi expertiser kër gi xool ndax kër gi am na hygiène est-ce que am na espace xale yi mën nañ fee nekk wala mënuñu fi nekk lépp li ñuy xool étape par étape dañuy def état de lieu lépp li ñuy xool après yow ñi soog a dem pour valider maanaam yow sa pépinière boobu noonu jox la agrément mais une personne comme Ndella Madior Diouf lan la tekk ci réew mi wala lu mu def ci réew mi xëy benn jour yor sa benn immeuble R+3 dégg naa sax ci yenn information yi ñu ne xaw ma 4e étage da ko doon waaj a transformé pour def ko salle d'accouchement. waaw moom moo ko wax kay moom moo ko wax moom moo tax man seetaan naa vidéo bu mu ko waxee. mais loolu c'est n'importe quoi moom fan la moom lan la représenté ci réew mi ba war a mën a jël këram di ko def clinique. maa ngi dégg tamit aussi non moom Benno Bokk Yaakaar la bokkoon nag de attention de. waaw d'accord maa ngi dégg tamit aussi ñu ni xaw ma fii Sénégal dañ fi recensé xaw ma 83 su ma jumul 84 écoles yoo xam ne ñu ngi jàngale te ñoom liy jàngale ci wàllum santé lañ jàngale ak 43 xaw ma 48 ñoom la ci état reconnaître mais xoolal loolu. mais yi ci des ñu ngi def danger de. waaw mais bien sûr ñu ngi def. est-ce que kon róowu nag waajooju doon faj corona ca kii bi tam faux médecin la. génn yor ay diplôme comprendre nga war a dugg si hôpitaux yi dem pour uti liggéey dem liggéey ah voilà mu nekk après benn danger bu garaaw ci suñu kaw. lu garaaw la wax ni mais Ndella moom li tax mu jikko mooy Benno Bokk Yaakaar la bokkoon. waaw moom fa la bokkoon APR la bokkoon maanaam Benno Bokk Yaakaar xam naa loolu tax mu jik ko boo yeboo ku yebu rek dem ci ñoom ndax moom lu ñu def mu jig leen ñoom doy na war Assane ñu jàll tuuti bref rek ci politique bi ñu lancé candidature yi ñu ni ku bëgg dem élection ku bëgg nekk président wanewul gis nañ presque plus de 120 et quelques candidats posé woon nañ léegi li ci des matul 7 li ñu wóor ne li des ci tendance bi matul 7 lan ngay wax ci loolu sénégalais yi ñu ëppal wala état bi la mais man loolu jaaxalu ma parce que loolu lépp état bi ñoom ñoo koy créé 121 personnes yow taxaw ñëpp ne ay candidats ku ci nekk Assane loolu nan la ko état créé awal ku ci nekk am nga foo wéeru léegi ñoom ñu renoncé seen candidat yëpp léegi anañu fan lañ nekk ñëpp kay dem nañu ci gaaye voilà mu ngi noonu kon xamante nañ seen biir ñun la ñuy tuur lëndëm rek
gis nga. da nga bëggoon ni par exemple ñooñu posé woon ay candidat waaw ñooñu ndawul état lañu wala boog dañ doon liggéey pour am tour pour mën a dem wéeru ci état am na ci ñu dawoon dem wëri parrainage léegi ana ñu ak seeni parrainage dem nañ ci waaw mais jeex na liggéey la rek job la business la ñoom ñëpp xamante nañ gis nga ñun ñi toog fii nii di wax ñun ñoo comprendre lan moo xew mais gis nga ñoom seen biir ñoom ñëpp xam nañ la moo xew parce que yow benn nit bu tekkiwul dara bu jóge fële kenn musul xam fu mu soqoo ñëw taxaw ne rek xëy yeewu nii rek ne cëpp ne lay ne man damay déposé sama candidat sama 30 millions ngi nii koo xam ne si yow ab pantre mënu ko feesal sa koñ yow mënoo faa nekk sax chef de quartier ba pare amoo profil nekk président de la république sa kër gi nga dëkk sax yow mënoo koo jiite am na ñu la gëm am na ñu la weddi yow nga bëgg a taxaw ni jox leen ma réew ma géré ko mais y a quelque chose derrière duñ ay dof quand même ah là c'est vrai loolu moom dëgg la Ousmane Sonko dem na ñaari yoon ak état bi waaw gagné leen ca Ziguinchor juge bi dañu nañ ko delloo ay fiches parrainage am état bi def recours ñu ñëwaat fii ci Ndakaaru Sonko gañewaat leen jàggi leen ruur gañewaat leen juge bi ne nañ ko delloo ay fiches parrainage am parce que am na droit poser candidature mandataire am bi Ayib Daffé saa yu demee ñu dàq ko mujj gi mu jël na UC jël ku nekk mais saa yu demee ñu dàq ko lan moo faral di waral loolu lan la Sonko dafa amul dëgg wala xam nga non Sonko moom depuis gars yi tànc ko ba léegi ni moom mosul am dëgg Sonko fu mu dem ne am na dëgg non gars yi ci ñoom waa ji du mës a am dëgg seen kaw te amul dëgg fenn. waaw mais est-ce que loolu tamit justice la justice bi àtte ba pare ñu ne duñ ko appliquer. maa ngi ñëw xam nga ñoom ñoo fi nekk 2021 ba léegi force restera la loi il faut ñu respecter suñu institution yi waa ji dafa war a dem wuyu justice moom mooy kan nul n'est au-dessous de la loi on est dans un pays de droit ñoom ñoo fi nekk 2021 ba léegi ak loolu. article bu nit ñu jënd ko fi man ci procès Sonko bi rek li ma comprendre ci justice yaakaaroon naa ni pour ma comprendre il faut que ma dem école jàngi. ak man ak ñu bari. lay walaay comprendre nga. waa léegi bu fekkee ne si léegi ñoom ñoo taxaw loolu yëpp ñoom ñoo ko fi wax léegi ñoom ñu jóge fii dem Ziguinchor ab juge assermenté un magistrat te ñoom ñoo ko jël ñoo ko nommé ñoo ko yóbbu fa teg ko fa parce que xam-xamam doy na leen te xam na ni borom xam-xam la te li mu jàng xam na ko ñu dem yóbbu ko ci tribunal bi dem teg ko fa waa léegi waa ji bu demee mu àtte ñoom ñu bañ mais xanaa dafa am beneen droit bu kooku jàng bu bokk la bi xew ci réew mi. non da leen arrangé wul àtte bi moo leen arrangé wul. d'accord ñu jugaat foofu ñu dellu soit fii nii encore ñu ñëwaat léegi ñu dem cour suprême cassé verdict bi ne léegi nañ leen delluwaat grande instance ñu dem delluwaat tribunal beneen juge attewaat lëkkale atte woon loolu la attewaat ñoom tamit ñuy siisu daal di bañ mais nañ gëm yàlla rek te xam ni gis nga ñaar ñooñu fi nekk ñëpp dañoo jàng am ay diplôme nekk ay doomu réew mi ñu dem ba xam ni seen xam-xam doy na leen ci atte ñu teg leen fii te ñaar ñooñu depuis ñaata at ñoom ñi ngi atte ci réew mi te kenn mosutee am jiixi jaaxa léegi pourquoi léegi ñu atte Ousmane Sonko léegi ñoom ñu ni atte bi non dañuy def recours dañuy yéeg dañuy jaar fi dañuy wàcc mais dañu dem gëstu ji ñooñu ki nekk Ziguinchor ñaata atte la mës a atte Ziguinchor te kenn démentiru ko kenn xarabu ko ñu ñëwaat ci ki nekk. non beneen camp bi nee nañu ki nekk Ziguinchor. waaw goro Ousmane Sonko la moo tax li mu attee baaxul. loolu la ñu wax mu njëkkee def appel ci li ma comprendre man ci ak information yi may suivre moom daa delluwaat ginnaaw ne la ma yaakaaroon ni moo nekk nekkul. waaw ñoom loolu la ñu waxoon. loolu la ñu waxoon voilà mais taxul ñu accepté léegi ñu ñëw ba Dakar tamit aussi fii nag keneen attewaat waaw mais kon ñoo ñaari juge ñoo bokk luñ jàng ci yoon lañ ko teg léegi ñoom ñi nga xam ne si ñoom ñoo doon leen gëmloo ay force restera à la loi on est dans un pays de droit waaye léegi pourquoi ñoom nanguwuñu léegi ñoom bëgg ñoom lu ñu atte ci waa ji ñoom loo xam ne arrangé na leen ñoom ñu nangu ko léegi loolu doy na waar ñoom ñu nangu ko Serigne Cheikh laa doon dégg Serigne Cheikh Tidiane mu naan réew mu amul justice nan lañ fay dëkkee waaw mais dina ma jaaxal trop parce que li Assane wax fii loolu lu leer la te it ay preuve la yoo xam ne nii jarul sax nga nekk di ko wëri jarul laaj kenn ndax dañ ko gis ñun ñëpp fi la ñu fekk juge atte ba pare ñu ne duñ ko appliquer jaaxal na ma trop nag vraiment xam naa ne yéen ñi nga xam ne ay magistrat ngeen ak ay kii war ngeen génn communiquer ci lii ba nu gën a xam Assane man li ma ciy xaar mooy son excellence président de la république dama ko dégg bi muy renoncé 3e mandat am candidature bi moom moo taxaw li ko dese si mandat am dina def kéemtalaay kàttanam ba bépp décision bu fi si jël danañ ko respecté man sama question mooy président lan lay xaal ci décision bi. ah bii de moom respecté wuñ ko moom. waaw moom moo ko wax de moom mooy père de la nation ñu respecté ko trop nag voilà avec tous les respects bu ma ko jox man ak yow mi ak keneen moom moo waxoon ñëpp dégg waa léegi décision bi moom di xam ne justice moo ko jël ñu bañ ñu jëlaat ko encore mu nekk une deuxième fois léegi moom lan la ci xaar. est-ce que juumul tamit parce que dafa bëggoon a wax xam naa dafa bëggoon a wax ni. décision bu justice jël te mu arrangé ma. bu ma arrangé wul ma xool est-ce que bëggul woon wax loolu tamit. mais moom moo taxaw wax de ñun forcé wuñ ko dara moom moo toog xalaat génn jàkkaarloo caméra am ak ay micro am. xam naa dafa juum voilà wax li nga xamante ne ni moom la bëgg. ci li ko fi dese man sama question mooy monsieur le président son excellence question bi yow yaa ko moom dama lay laaj décision justice bi yow loo ci xalaat la moo ci sa position gën ñu bokk. président di la wuyu xam naa dinañ seetaan incha allah mbokk yi xam naa dañuy brevaat benn affaire bu ndaw rek ñëw opposant yi ni ñu baree woon mais ñi fi dese kus néew tey par exemple boo doon jox favori ci opposant yi kan nga koy jox.
mën a jox favori ci opposants yi. parce que Ousmane Sonko bokkul. waaw mais loolu suñu bëgg-bëgg suñu xalaat la ñun. bokkul mais il faut ñu xam ni yàlla suñu borom dafa am. xam nga ñun dañoo topp rythme bi di dem sàmm dafa am lu garaaw lu mu mus a dal. gis nga Macky Sall année bi muy falu premier mandat am man Abdoulaye Wade laa mos a supporté gis nga bi ñu demee élection dañu dem ba ci urne yi bi may dem sama intention yàlla xam na ni Abdoulaye Wade laa bëggoon votel ci biir urne yi la sama xel jaxasoo ma votel Macky Sall foofu laa xamee ni man gis nga élection. dafa mystique de waa ji daa mystique de. non c'est pas une question de mystique gis nga situation day toll foo xam ne si ni yàlla day participer am loo xam ne si ni mbiru yàlla suñu borom la doo xoolee bi ñu demee te pourtant bi ñu demee élection 2019 Abdoulaye de fu mu mës a jaar fii ci mbedd mi gars yi da naan Macky demal toog paa bi li ko topp si mbooloo fii amul fu mu koy jaar te moo yoroon moyenne bi merci 1 million de personnes la fi. merci moo yoroon mbooloo bi yoru lépp bu génnee fil bu koy topp day jaaxal ñëpp ful bu kenn musul gis si àdduna mais xoolee élection yi nu mu demee loolu moo lay wax ne gis nga à la dernière minute yàlla day taxaw te ñun dañoo copp coow li topp ambiance bi tomb rythme bi doo dégg mukk fu ñu toogay wax ba ni élection yi d'accord mën naa dem waaye na leen suuraale yàlla ca fin ba man foofu laa ko teg. ok léegi yow kan mooy favori ci opposition bi koo xam ne nii leer nañ daal kii bu bokkee moom mën naa génn première. léegi fu mu toll nii ñi fi des kan ak kan la. Bougane moo fi des. waaw Déthié Fall. waaw Malick Gakou. waaw bu fekkee Sonko day dem Sonko ci la bokk. waaw ak Khalifa Sall. ñii daal ñoo ci gën a ràññeeku. mais Khalifa Sall de moom wóorul fu mu toll nii. lu tax. mais Khalifa Sall fu mu est-ce que am na parrainage citoyen. non Khalifa am day am parce que Khalifa am na ay députés yu bari il paraît que Barthélémy mi nu retiré teewu koo dem. parce que man ci li ma déggoon dañ ni le fait que Barthélémy buñ ko retiré rek mooy mënatul am parrainage kii. non député teewu koo dem ci li ñu wax ci li ma dégg waa justice wax ak juristes yeeg ñi maîtriser droit. nee nañu Barthélémy retiré wu ci assemblée nationale terewu koo dem. mais loolu boobu ma la jox noonu. par exemple boo ci doon jox kenn favori. ni kii de moom am naa yaakaar ni bu demee élection. mën na génn pied wala mu génn deux kan la. li ma la mën a xamal len la sama xalaatu bopp la nag man gis nga waa ji ci résidence bi si toutefois que mu joxe un consigne de vote ak ku mu mën a doon xoolal kooku day jàll. waa jooju kana. waay mel ni mi Sonko. Sonko mu sell bi. waaw résidence la nekk de gars yi ñoo jàppee mi ngi prison rek mais waa ji mi ngi résidence di noppal de wala génn ak pleine force nag yaa ngi dégg mais si toutefois mu joxe consigne de vote ak li fi xew nii yëpp diggante 2021 ak léegi noo xoolal kooku day jàll dara du ko téye parce que fi mu toll maanaam ci bopp nit ñi la maanaam ak nit ñi ni ñu ko bàyyee xel ak ni ñu koy sóoraale ak ni ñu koy toppee mosuñu ko fee topp benn politicien. ni ñu ko bàyyee xel ni ñu koy toppee mosuñu ko toppee politicien loolu moo tax état bi. xoolal Diomaye Faye fi mu toll nii kenn jàppul ni moom mën naa nekk président de la République. xamuñu ko woon sax bi ko Sonko joxoñee la ko Sénégalais yi. bi ñu ko joxoñee xoolal li fi xew affaire bi yow en une seule journée mu récolté 1 million de parrainage. te mu ngi prison. wala te mu ngi prison gars yi rëccaguñ ci waa ji de. est-ce que rëccaguñu ci waa ji bu ñu mës a naagu nag yaakaar ne waa ji jekku nañ ko mi ngi fële rek garaawul mais xoolal à tout moment benn plan mën na ñëw. mais élection yi yaakaar nga ci deuxième tour est-ce que premier tour mënul ñëw rek Amadou Ba gagné ko. non gëwuma ko deuxième tour mënul ñàkk. Amadou Ba mii ma gis dafa pare de. non Amadou Ba fu mu doon nii kii lay demee parfum Macky Sall lay demee rek. Macky ko xeeñal. lu leer laa lay wax parfum Macky lay demee man Amadou Ba su ma nekkoon damay jël risque def comme Mame Boye Diao wala Aly Ngouille Ndiaye wala keneen. jël risque comme naka. damay demal sama bopp noonu la waroon def xam nga tey pouvoir bi fi nekk tey fu mu toll nii dafa am benn problème seen diggante ak population bu Sénégal tey yow soo bokkee foofu wala ñun yow pouvoir bi yow tey moom mu la jiital nga dem rek gis nga ni ñuy xoolee ñële ki ci kaw ba ci suuf yow moom lañ lay xoolee doo saf nit ñi. est-ce que doo saf nit ñi mbokk yi mu ngi noonu loolu la ñu indi woon tey. donte Amadou Ba reproché moo ko dara mais fi mu bokk la dañoo am problème sérieux ak population bi fu mu toll nii. léegi fu mu toll nii moom mu génnoon jëloon risque jël yoonu boppam donc félicité Macky gërëm ko sant ko parce que li mu doon moom moo ko def comprendre nga xamal ko ne ko nag comme jeexal nga suñu contrat man yow fii la yem man tam il est temps que ma jël sama yoonu bopp bu defoon loolu rek gëm naa ne mën na am dara. mais fi mu bokk lañ koy xoolee. dañ koy tappal étiquette bu nekkul ci moom. ndeysaan mu ngi noonu mbokk yi kon loolu lañ leen indiloon laal nañ ci Ndella Madior Diouf fay gis nga Assane yi mu rappel de mémoire bi mu def indi fi yu fi xewoon yu mel noonu def comparaison bi yéen nag yéenay jugé ak ñi ñuy déglu beneen bi ci des mooy laaj na président de la république ni ko yow yaa waxoon président yow yaa ni woon li des fii ak sa mandat lépp lu fi justice dogal da nga koy appliquer à 100% lan la ñuy xaar ci dossier Ousmane Sonko bi beneen bi ci des mooy indi na ay commentaire am ci opposants yi fi des ñu ngi leen di jaajëfal bu baax xanaa ñu jox ko mu tàggoo rek ñu joxe dig daje beneen incha allah Assane. ñu ngi lay gërëm bu baax vraiment di la sant di kontaan aussi ci toog ak yow parce que borom xam-xam
boo toogee moom buy wax sa xol day sedd man aw ma xam-xam mais dama bëgg ko am xam-xam te li ngay wax sénégalais bii di la déglu xam na ni li ngay wax dëgg la que ça soit mu ànd ak yow ak mu ñàkk ànd ak yow looy tàggoo. waaw di gërëm ñëpp di sant ñëpp rek commencé ko ci yow mi toog parce que wax dëgg yàlla tamit nit nga disponible nga nekk koo xam ne si tam man tamit bokk naa ci ñi nga xam ne si nii dañuy jàngi ci yow lu bari di rot ci yow lu bari di la topp nag waaw parce que am na loo xam ne si nii bëri na lu ma xam tey jii lu dugg sam bopp mi ci yow mi ni yow laa koy jëlee ma sant la ci gërëm la ci bu baax bon di sant ñëpp di gërëm ñëpp rek voilà di wax ni bon fekk maa ngi fi daal saa yoo ma soxlaa rek jàpp ne di nga ma am ci chaîne bi daal voilà donc di ziar ñëpp di gërëm ñëpp voilà di leen jox dig daje voilà donc ci fan yu gàtt yi ne rek du yàgg dara ñu ñëwaat ci yeneen numéro tamit aussi jërëjëf ñu ngi leen di jox dig daje ba beneen yoon comme ni ñu leen ko waxee abonné aimé comme ni ko Baye Assane Mesere di waxee aimé mooy baaraam bi taxaw surtout loolu noonu di daal di commentaire ba pare partager nag aussi dina am solo